Futurs Médias rek baatam ngay dégg mu delloowaat njukkal rawatina ñu nekk tabaski Balla maa ngi lay ziar bu baax a baax champion. maa ngi lay ziar Thiam ñu ngi lay ziar bu baax a baax Fall Thiam Mass waaw am ko yemale Thiam bi rek tënk ko di la xamal ne ñu ngi lay ziar di la bëggee aussi ah ñu yàgg xamante yàgg gisante boobu lii dara xewagul muy yow muy man donc vraiment maa ngi rafetlu sa liggéey di la ñaanal yàlla liggéey bi yox di ko ñaanal ñëpp sénégalais yëpp di baalu ñëpp ak aussi tamit di baal ñëpp ak rawatina aussi tamit waajur yi àndandoo yi fans yi ñi nga bokkal di liggéey ak ñi nga xamante ne dañu bëgg Balla Gaye de mu jeex tàkk ak dëkkandoo yi vraiment di baalu ñëpp ak di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal ñu fekke koy déwén yu bëree bëri di ñaan yàlla suma sëriñ Bassirou Bara yàlla na yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem di nuyu waa kër Cheikh na Cheikh Sadibou waa kër Serigne Touba Mame Cheikh Rafal Limamou Laye Boukounta Ndiassane ñëpp ba mu limee dinaa ju maa ngi siyaar ñëpp kilifa diini yëpp sama mbokk tarixe tijaan yi ñëpp maa ngi leen siyaar waaw téléphone. tabaski gi noo ko dundee. waaw kon ni ko Sénégalais yi di dundee rek teel a yow waa dem julli ñoo rendi xar lax yàpp waaw loolu dama fi am jéggal koñ bi baalu ñëpp waaw. mu mel ni it ndax mën nga ma fàttali sama première rencontre ak yow fan la woon ak lan laa waxoon. waaw boobu de yaakaar naa ne Malika la woon ñu dese ci mairie ba donc nga fay animé lu neex vraiment donc ñuy waxtaan ci lu bëree bëri ba nga ne ma ba doo fàtte waa Malika mooy la non dama leen fàtte yéen kenn amul droit fàtte leen en passage de suñuy ami Fall Malika donc mooy rom fan sa kële boobu ndeysaan yàlla dogal tey bay lii muy dogal nii ñu am waa Malika nag vraiment amuñ ci yow yaakaar bëggoon la ba léegi di teel a raw sa liggéey rafet yàgg rafet ma nit c'est la même chose donc vraiment mu nekk loo xamante ne lu ñëpp bëgg la waaw vraiment kontaan ñu ci trop di la ñaanal yàlla aussi liggéey bi yokk. bu ñu waxee Balla Gaye xel yëpp day jàmm ci làmb ci ndax it alkaati du bàyyi dóor ni ko wolof di waxee rek ndox du bàyyi yoonam mu mel ni jaar-jaar bi metti na mais li sa kanam nga dëgmal ko. waa àdduna lépp loo gis. ay ca mi ngi noonu kon remercier nañ Balla Gaye moom itamit nii rek la defee spécial julleem tabaskeem petit yow yaa ko filmé ji woon caamaas tukki ko kan moo demoon Demba moom mënul woon jox Balla conseil na ko graisse gi moom wala du bëriwaat ah graisse googu ma gis Balla lekku ko kon buree koy lekk boobu dina ko soxla moom ndax macha allah jigéen da ngay tooy sponsor bi ñu ngi ñëw wax li tax mu ñëwoon ci plateau bi di nuyu suñu promoteur loo wax amul problème waxal waaw non dañuy bañ ngeen sànni ko si mbedd daanu ci yooyu lañ war a wax booy liggéey tele doo añ mbay xam tabaskiwu leen may ma dem ci Sidi Jaxate di dem di ziar nag promoteur bu mag boobu nga xam ne doomu nday Youssou Ndour Col Crazy la ñu ngi koy ziar bu baax le grand promoteur bu nekk Thiès Sidi Jaxate Sidi Jaxate le grand promoteur bu nekk Thiès tous les grands événements moom moo koy tëgg am na lu ci laxasu waaw Sidi Jaxate daal nekk ay man télé bi waa baax na Sidi Jaxate fi nekk waaw bàyyi ñu wax ci sponsor bi bu ngeen ko lekkatee ba pare ndax dafa damm fii nit léegi ñu sponsorisé ñu ko yow rek liyel yow ba nga dalee tudd promo ba tey amoo ci dara te mënoo toog ci da nga koy xool di ko mere mooy promotion mi ci kër gi